mbokk yi seetaan seen télévision nationale jàngeen jëf ñu yegg si yéen ci xibaar yi marax yi di ko doore ak li fi gën a fës ci boppi xibaar yi di ko doore ak jawriñ ji nga xam ne moo di Antoine Félix Abdoulaye Diome demoon fële ca diwaanu Mbour daal di fay teg xeer wu njëkk nag bi ñuy jagleel li nga xam ne moom moo di camp bi ñu war a jagleel GMI groupement mobile d'intervention fii ak weer nag kon camp boobale dana génn ca diwaanu Mbour yokk na kaarange ga fépp foo xam ne kon ca département bu Mbour la commune bu Biscuiterie tamit xam ngeen ne ñu ngi fay def ay liggéey yu am solo jëmale ko ci Promoville mbedd yi ak tali yu yaatu yi nag ñu ngi leen di defaraat bu baax ba tax na jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor lépp loole di Samba Ndiobène Ka demoon na fa ab tukki nemmeeku xayma loolu balaa nawet bee yegg si lii di délégation bu mag bu bàyyeekoo ci réewum Allemagne parlement bu Allemagne maanaam fon assemblée nationale ba ñëw fii ci Sénégal nag dajeek assemblée nationale bu Sénégal dinañ si dëkk ak Fanta Badji si biir xibaar yi. mbokki bismillah daleen ak jàmm ci xibaar yi marax yi di ko doore ak visite bi nga xam ne nag directeur général des douanes Abdourahmane Dieye amaloon na ko ci diwaan yu ci mel ni moo ngi diwaan yu ci mel ni kon Saint-Louis Matam ak Louga demoon foofu nag nemmeeku liggéey bu am solo bi nga xam ne nag douane mi ngi koy def di ko dugal ci ay koppar waaye tamit ni leen ko kon kilifay réew mi santé ñu sàmmonte ak sart yi dañ ci ànd ak Fanta Badji. gannaaw ba ñu màggalee bés bu ñu jagleel duwaanu àddina bi njiitu duwaan bu Sénégal dem nemmeeku ji ndawal duwaan yi nekk ci bët gànnaaru réew mi ngir xamal leen dogal yu bees yi doxalin yu bees yi ak xool ci yan anam la ñuy liggéeyee ngir duwaan bu gën a xarañ. Parce qu'on entrera très clairement dans la phase de la gestion axée sur les résultats. waaw li ngeen war a xam moo di ñu ngi jëm ci natt liggéeyu kenn ku nekk ak fa sa loxo toll ci li nga xam ne moom moo di liggéeyu mbooloo mi bu ngeen ko soot la douane yàgg na lott ci ñàkk jumtuwaay surtout ci wàllu surveillance léegi nag ginnaaw bi état bi ci ndimbalul Promad jox nañu ay jumtukaay ak ay xarala yu bees war na am jeexital ci li nga xam ne moom moo di suñu liggéey surtout nag ci wàllu résultat bi. Il faut que ça serve à multiplier les résultats. njiitu douane ak ñi mu àndal jot a dajeek ñi nga xam ne ñoo di opérateur économique yi ngir ñu mën di gën a taxawu ci seen i mbébét. bu ñu nee la douane de proximité au service d'un développement économique et social mooy gis-gisu douane. donc war na am tolérance yi fa war a am mais l'essentiel mooy bu mu am écart bu rëy boo xam ne dafay indi concurrence déloyale wala muy daaneel entreprise yi nekk biir Sénégal loolu rek mooy différence bi donc l'informatisation comme je l'ai dit elle est irrévocable. mëntuñu dellu ginnaaw ci loolu moo tax yéen transitaires yi war ngeen pare ci loolu wut ñoo xamante ni marchandises yi ñëwee ñu lever déclaration yi ci ay machines yu leen di wutal mu nekk ay bons yoo xam ne dootul nekk manuel du am quittance du am dara day gaawal liggéey bi indi transparence ba pare bu leen ci am dara lu ngeen di tiit parce que économie bi fi nekk buñ ko dooleelu sàmm ko duñ ko wàññi. li ko dalee Kébémer ba Sémé Gurel Omar Ly ba Linguère Abdourahmane Dieye ñaax na ndawal douane yi ñu gën a jegeñ askan wi ak it ñi teewal nguur gi fépp fañ demoon ak it kilifa diine yi ñu sàkku ci ñoom ñi le ñu gunge douane bu baax ci liggéeyam. yéen kat yéenay suñu fierté am na solo bu nit ñi wéree bu nit ñi amee tal gannaaw yàlla yéena ndax li ngeen di taxawee dafa am solo. fekk loo xam ne bu dul woon yéen xëy na am na garab yoo xam ne bu ko nit naanoon dee am na ñam yoo xam ne bu ko nit lekkoon dee am na boisson yoo xam ne bu ko nit naanoon dee ngeen taxaw nag saytu ko ba nga xam ni li nit di lekk li nit di naan li nit di fajoo yëpp dafay aw yoon kii yéen war na leen sargal yéen war na leen ñaanal nit ñi seetlu woon ko waaye gannaaw yàlla bu dul woon yéen du baax. directeur général bu douane jeexal tournéem bile ak installation njiitu douane ci bët gànnaaru réew mi mu di colonel Ousmane Kane ak it yeneen i njiit ñoom ñëpp dogu ci gën a taxaw ci gën a jëmale liggéeyu douane ca kanam. jërëjëf Fanta Badji dañuy dem ba ci diwaanu Mbour foofu nag maa ngi leen ko doon wax ci njëlbeenu xibaar yi Mbour nag dina daloo fekki weer nag camp bi ñu jagleel GMI groupement mobile d'intervention kii nga xam ne nag moom mooy ji Antoine Félix Abdoulaye Diome jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi demoon na fa nag teg xeer wu njëkk wa ñu war ko liggéey nag loolu dina gën a yokk kaaraange ga lépp loo xam ne kon foofu diwaan la bu nekk ca département bu Mbour ak li ko wër dañ si ànd ak Abdou Wade. lu yàggul dara Mbour dina jot ci li nga xam ni mooy cantonnement du groupement mobile d'intervention pose première pierre bi nag mooy mandarga ndorteelu liggéey bi fi nga xam ni mooy Mbour
ngir gën a mën a yokk kaaraange ci biir localité bi. cantonnement GMI fii ci Mbour nag nekk na loo xam ni kii di njiitu réew mi Macky Sall moo ko sabablu woon ginnaaw événement yi fi amoon 10 décembre bii ñu génn ba ñetti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ci braquage bureau de change bi fa amoon. li ñu gis fii ci le 10 décembre passé mu xewoon ci marché wu Mbour bi du loo xamante ni faral nañ ko di ko gis suñu réew wala faral nañ di ko gis ci Mbour loolu dëppoo woon ak ñu amoon benn programme de maillage sécuritaire sur l'étendue du territoire mais ba mu amee ci saasi son excellence monsieur le président de la république Macky Sall dafa joxe ndigal ngir ñu gën a mën a baral liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci indi fii camp wu GMI mu gën a mën a assurer sécurité population ak bien wu waa Mbour waaye tamit assurer sécurité maintien ak rétablissement ordre public li jëm ci Mbour ak li ko wër yëpp. bâtiment GMI yi nag bis bu pare dina nekk loo xam ni dina mën a gunge département bi nga xam ni activité touristique yi daf fay gën a am doole te loolu nag dina gën a tax ñu mën a sàmm kaaraange doomu aadama yi ak li nga xam ni mooy seeni alal. Mbour nekk na dëkk boo xamante ni muy màggee gaaw na am na développement touristique boo xamante ni tamit ci Mbour ak li ko wër yëpp bi mu tàmbalee yàgg na te mi ngi wëy amit luñ fi nemmiku mooy gis ci ay ñaawte yoo xamante ni ci cosaan baaxoowuñu woon di ko gis ci Mbour. tabax bii nag nekk na xibaar bu neex bu am solo boo xam ni kii di maire Mbour di Cheikh Issa Sall rafetlu na ko bu baax a baax te di ci gërëm njiitu réew mi Macky Sall. gis président Macky Sall yebal le ministre Antoine Diome mu indil ñu lii nga xam ne incha allah bu taxawee dinañu jàppale bu baax ci sunu kaaraange. kon mënuñu lu dul waxaat président Macky Sall ne ko ñu ngi sa ginnaaw tey ñu ngi sa ginnaaw suba. cérémonie pose première pierre bi nag mbooloo mu takku fekke woon nañ ko ak ay kilifa dëkk bi te ñoom ñëpp nag ñoo ngi xaarandi bâtiment bi yemb ngir gën a mën a sàmm kaaraange askan bi fi nga xam ni moo di Mbour. ñu wax ci wàllu liggéeyu jigéen ñi jëm ci microfinance ak lépp loo xam ne soxla nañ ko ci ay koppar ba tax na jëwriñ ji ñu dénk wàllu woowale di Victorine Ndeye moom demoon na ca diwaan yi ci mel ni kon commune bu Thiès commune bu Morolan nekk ca Thiès tamit ak fi nga xam ne moom di Kayar ñu gën ko ràññee nag ci mbirum napp Kayar kon na moom Victorine Ndeye dem na fa nag wax leen li nga xam ne moom lañ soxla lépp loo xam ne ci ay koppar la ngir jàppale leen ci liggéey bi ñu ànd ci ak Moussa Mané. étape bu njëkk bi nga xamante ne moom la ministre bi doon amal mooy fële fi nga xamante ne mooy kër bi ñuy tuddee COPEC Resop fii ci Thiès mu doon coopérative d'épargne et de crédit bu réseau des organisations paysannes maanaam ñuy yëngu ci wàllu mbéy mi rawatina ci wàllu càmm ji ñu toll nag ci 4 junni ci ay nit nag ñoom nag daanaka am nañu loo xamante ne dañ koy def fii lu jëm ci wàllu koppar waaye tamit ak kii leneen. parce que da ngeen di topp acteur bi cat ba cat mooy lan mooy yaa ngeen koy garantiral remboursement am ndax nit ci boo ko joxee boo ko financé war nga ko mën a gunge ba financement bi mu jot ko mën a liggéey mën a delloo te mën ci gis boppam te yaa ngeen koy def. bi ñu jógee fii ci Thiès nag ñu daal di dem fële ca Morolan foofu Victorine Ndeye nag daanaka daje na fa ak ay ñi nga xamante ne ñooy taxawal ci wàllu économie sociale et solidaire te ñuy yëngu ci ay fànn yu bari mu mel ni ci fànn yooyu nag mën nañ ci jàpp transformation wala lu jëm ci wàllu maraîchage nag moom nag mu rafetlu liggéey bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def foofu ci Morolan. mais liñ fi fekk yëpp jàmm ak salaam xol bu sedd ak gën a optimiste. gën a optimiste ndax ay jàmbaar rek la ñu gis ay ju xam nañu bëgg xam aussi xam li ñu doon mu am it ay doléances dans le sens de renforcer les capacités laajte nañu formation laajte nañu ñu gën leen kàttanal ci même par rapport ak seen activité ñu gën leen gunge ndax di nga gis ku nekk ci transformation ne la man de fi mu toll nii produit bi mënu ma ko def parce que awma intrant manqué na ma benn produit donc loolu yëpp tamit dafay baax ñu ngi ciy xool bu baax pour xool naka la ñuy accompagner acteurs yi de manière à ñu mën a sécuriser seen activité de bout en bout. Kayar nag mu doon étape bu mujj bi nag ci wisitu ministre microfinance économie sociale et solidaire
fii nag jot na fi inauguré mutuelle d'épargne et de crédit ñi nga xamante ne ñooy acteurs yu nekk ci wàllu napp gi ñoom nag daanaka am nañu tey benn mutuelle boo xamante ne dina tax ñu am koppar mën a financer bépp activité boo xamante ne dañ koy def foofu. Ce n'est pas fortuit, c'est parce qu'aussi il y a eu un accompagnement ministère bi dañ leen accompagner ci lépp lu jëm ci équipement ak matériel à travers FONAMIF ak FIMF. Mais au-delà de cela aussi mu am financement bu ñu doon laaj aussi au niveau du ministère pour 137 millions à travers la place des prix. Donc équipe bi dina ñëw dès la semaine prochaine pour tàmbali liggéey bi rapidement ak ñoom. li ñu war a xaar ci man mooy li ma président de la République sant te ñu ciy liggéey ak sama équipe ak ministère bi yëpp ñu ciy liggéey guddeeg bëccëg ñu gën a mën a nekk à côté des acteurs gën leen kàttanal gën leen accompagner bu ko defee seen activité gën a mën a dox te ñu yokk ba yëg ko. boo xoolee visite yi ak inauguration yi nga xamante ne madame le ministre bu yor wàllu microfinance économie sociale et solidaire nag amal na ko fii ci région de Thiès nag dafa bokk ci li nga xamante ne mooy conseil des ministres décentralisé fii ci Thiès mu nekk occasion pour ki nga xamante ne mooy Victorine Ndeye nag mu daal di daje ak ñi nga xamante ne ñooy yelloo programme mu département am nag waaye tamit di rafetlu liggéey bi nga xamante ne ñii ñi ñu ngi koy def ci terrain bi. jërëjëf Moussa Mané Promoville nag xam ngeen ne taaral gox ya gox-goxaani ak bokk moomeel yi moom moo ko tax a jóg ba tax na dëkk yu bari kon am nañ ci kon wàllu am solo ki commune bu Biscuiterie nag tamit bokk na ci programme Promoville boobule ba tax na ña ngay rek wéyal di maanaam pavé mbedd yi ak mbedd yu mag yi kon ba tax na jëwriñ ñi nga xam ne moom lañ dénk loolu di Samba Ndiobène Ka yore lépp lu jëm ci kon dimbalante ak tolloole ci dëkk yi moom demoon na fa def ab tukki nemmeeku di liggéey nag wax na ne na rek yemb balaa nawet bee yegsi Ousmane Doy te bokkoon na ci délégation bi. ci taxawu gox-goxaat yi ak tamit indi leen yitte yoo xam ni du bokk ak dara la nga xam ne loolu lañ doon dund dafa bokk ci lii di PSE indi lu mel ni Promoville jagleel ko askan bi ñi ngi fii nga xam ni mooy commune bu ñu dippee Biscuiterie kii di maire bi nga xam ne moo ngi ko gox bi daal di ànd ak ki nga xam ni mooy ministre bi yor wàllu équité territoriale ci nguur gi dañu taxaw xool li nga xam ne mooy wàccaayu Promoville ci gox bi te gis nañ ni lii di avenue Cheikh Ahmadou Bamba yitte yiñ fi waroon a def ba suuf du fi amati ñu pavé ko nekk na loo xam ni sedd na xolu askan bi. gis nañu depuis plus d'un an li fi président def fii nag mu commencé ko fii nag Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne dañu doon wax naan yéen da ngeen ne yaaci na yaacar waa ASLEM ñu ngay liggéey yéen doo leen liggéey tey nag vraiment équité territoriale ñoo indil ñu lii ñu defar fii mu rafet yaa ngi te pareegul li ci des mooy nag man dama defoon sama campagne électorale doon wax ne Biscuiterie sans sable yàlla nag wuyu ma ci mu mel ni président daf ma dégg ñu commencé ko fii pratiquement koñ yëpp ñu koy pavé grâce à Promoville ak AGEROUTE ak AGETIP. ministre bi nag ci biir nemmeeku li nga xam ni mooy chantier Promoville yi fii ci Biscuiterie rafetlu na trop fii mbir yi toll wax ne lii di chantier bi tamit am nañ ci yaakaar ne fii ak nawet bi di egsi lépp luñ ci war a def dana yembadi ba askan bi mën a ko jariñoo ba benn rëq-rëq du si amati. suñu doon xayma tey ci wàllug objectif bi nga xam ne amoon nañ ko pour 2023 ñu am 2000 jeunes tey on est à plus de 1700 jeunes formés insérés dans le cadre du programme Xëyu Ndaw ñi donc c'est un objectif atteint à plus de 90%. mënuñu lu dul sant ci yàlla espérons d'ici la fin de l'année 2023 qu'on puisse atteindre le taux de 100%. C'est possible et nous l'espérons. Le des mooy wax ndaw ñi que ne formé nañ leen am nañ seen métier tey kenn ku ne ci ñoom am nga sa métier tey lii nii aussi même su chantier état yi génnoon aussi man gëm naa ne ñoom mën nañu dem feneen ci yeneen entreprise wala créer seen entreprise pour ñu mën a demal seen bopp kon li ma leen di wax rek fi mu toll ñun dinañ leen accompagner en tant que ministère en charge de l'équité territoriale à travers le Promoville pour ñu formaliser leen accompagner leen ñu créer ay structures ay GIE yu formel pour que mairie su bëggee ay travaux yu mel ni mën leen di jël entreprise privée su bëggee ay travaux mu soxla ay prestataires de services mën leen di jël mu nekk lu formel donc li amoon solo ba amoon solo mooy jàngal leen nu ñu nappe tey ci tey jàngal nañ li ñu nappe ëllëg ci biir dinañ leen accompagner ngeen amee mbaal pour que ngeen mën a nappal seen bopp comme ñëpp ni nga koy defee. na Promoville bokk na ci yitte yu am solo yu nguur gi jël te kii di président de la République tënk ko ci PSE boole ko ci
lu nga xam ni day yóbbu Sénégal ci réew yi nga xam ni dem beeg dikk bi ak yitte yi ñuy soxla ci seeni dundin danañ ko jotandi te xale yi tamit gis ci seen bopp mu nekk loo xam ni ndaw comme jigéen lii di Promoville dana ko fekk fa mu nekk ba indil ko yitte yemu soxla ba fa mu nekk mu toog fa doxal goxam ba gox ba dugal lu am solo ci koomu réew mi bokk tamit ci réew yi gën a jëm kanam ci àdduna rawatina ci Afrique. FONGIP ñu teg ko fi nag ngir muy garanti képp koo xam ne da nga bëgg liggéey nag ci wàllu financement boo ko soxlawee ba tax na ña nga woon fële ca diwaan bu Thiès nag génne nañ fa kon ay koppar yu toll kon ci juróom fukki millions yoo xam ne dañ koy financé jigéen ñi nga xam ne nag ji ñuy yëngatu ci wàll wu nekk. Awa Ndiaye. Fonds de garantie des investissements prioritaires ñu gën ko xamee ci FONGIP mu ngi jàppale liggéeyu jigéen ñi foofu ci diwaanu Thiès. juróom fukki million ci suñu koppar loolu nañu jox alliance bi tudd Saxum Loli ñoom nag dañuy daal di jàpp ci FONGIP ngir nag liñ doon xaar yàgg na lool waaye ñoom nee nañ am nañ ci mbégte. dafa fekk ne rek président Macky Sall mi nga xam ne moo ñu dénk FONGIP dafa am lum ñu sant ñu nekk ci FONGIP ku ko dégg xam ne mooy le fonds de garantie des investissements prioritaires. xëy na ku déggaan FONGIP da nga yaakaar ne que ku soxla 1 million mënoo cee jot ku soxla 2 millions mënoo cee jot dafa meloon ni FONGIP en tout cas ñi nga xamante ne ay milliards la ñuy laaj moo tax ñu jóg ñu leen di xamal ne que approche bu ñu am tey FONGIP bu ñëpp la te président Macky Sall ku ko xam ci inclusion sociale ak bëgg équité ak bëgg ñëpp tolloo ci li nga xam ne loolu lay def moo tax FONGIP am beneen stratégie bu muy développer pour def ay lignes de garantie portefeuille à travers nos mutuelles partenaires. li ngeen yàkkamti woon tey moom ngeen am ba ngeen ma ko dalee diis yàgg na ba ngeen ko dalee jooytu yàgg na kooku mu ne waa xadi ju financement yi ñuy dégg man leen nañ leen xaar rek saa nga yàkkamtee xeex la ko dóor ñu xam ne dangaa mer waaye tey lañ doon ñaan suñu borom moom la ñu yàlla defal ñu indil ñu Thérèse Faye Diouf macha allah mu ñëw bëgg ñoo jàppale donc yéen li ngeen doon joytu li ngeen doon wut tey moom ngeen am moom la Thérèse ñëw wut si leen fi fekk si leen fi jox leen kon alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ni yàlla may ñu yeggale yàlla may ñu mottali. système financier décentralisé yi ñoom nag partenaire FONGIP nañu képp ku bokk ci groupement d'intérêt économique ak tamit ku am ay projet mën nga am financement FONGIP nag ci programme bi dafa fas yéene def ay ligne de crédit jàppale ci askan wi loolu na mu ciy liggéey ak système financier décentralisé yi di yenn banques yi moom nag li ko tax a jóg mooy jàppale askan wi ngir ñu gën a yokk seen dundu ñu fàttali ne FONGIP tamit dafa bokk di joxe koppar ci wàllu logement sociaux yi loolu nag ñu koy jaarale ci Fogalog mooy fonds de garantie pour l'accès au logement. li ab délégation bu bàyyeekoo ci réewum Allemagne la di ay député bokk kon ca parlement fédéral bu réewum Allemagne ñëw fii nag tukkib nemmeeku ci assemblée nationale bu Sénégal weccante ay xalaat waxtaane kon ay maanaam question yu am solo jëm ci wàllu koom-koom ñu teewlu si Fanta Badji. Allemagne ak it Sénégal doon ñaari réew yi nga xam ne seq nañu jàmm bu baax léegi yàgg na looloo waral sax député allemand yi ñëw fii ci Sénégal ngir ñu fas yéene waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu démocratie ak it gën a sàmm ak yelleefu doomu aadama. ñëw bi nag ñëw waxtaan la ñëw xaritoo ñëw échanger ay expérience bi ñu am nag moom mooy ñoom dëgg la am nañ dëkk boo xamante ne nii am nañ seen yoon am nañ seen doxalin parce que ku ne xam na ne. fii régime présidentiel foofu régime parlementaire la waaye nag aussi parlement fu nekk am na te ku ci nekk am na aussi li nga xamante ne moom nga am waxu code de la famille waxtaan nañ ci ñu xamal leen ne fii Sénégal dafa am ay yoon am ay loi am ay règlement am aussi ay ci wàllu société ak yoo xamante ne ni bokkul ak yeneen dëkk yi parce que ku ne xam na ne ñun suñu yoon ak suñu buñ koy jël loi yi dañuy tenir en compte religion bi dañuy tenir en compte li nga xamante ni mooy société bi ni muy doxee ak guide yi ak li nga xamante ni aussi moom mooy suñu coutume parce que ku ci nekk rek jàpp naa ne booy def ay yoon aussi
war nga mën a xool cëslaay ba nga xamante ni moom nga am pour mën ko def ca corpus juridique loolu aussi am na loo xam ne xamal na leen ci. député allemand yeeg yu Sénégal yi fu ñu dajee waxtaan bi dafay daal di suqaliku bu baax rawatina ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi exploité lii di pétrole ak it gaz Allemagne di investisseur bu mag di wër ay projet énergétique. comme Sénégal aussi am na pétrole ak gaz ñu wax ne ñoom aussi bëggoon nañu xam ci sur le plan international loi yi nga xamante ni mooy permettre investisseurs yi ñu mu gën leen a yombal waaye ñu xamal leen ne aussi am nañ code pétrolier am nañ code gazier te loolu loo xamante ni dañ ko wote par rapport ak normes internationales yi te lépp loo xamante ni am na ci aussi ñi ngi jéem a xool exactement nan la ñuy jéem a rattaxale ba nga xamante ni suñu jokkaloo ak yeneen réew yi ñu mel ne Allemagne ak yeneen dafay doon lu yomb loolu aussi waxtaan nañ ci et je pense que li nga xam ne nag mooy partenariat bi nga xamante ni moo am suñu diggante ñun ak seen parlement dinañu mën a gën a xóotal waxtaan bi parce que temps bi dëgg la bariwuloon waaye li gën a am solo mooy d'abord ñu am contact bi waxtaan pour xool exactement nan la ñu gën a mën a xóotale suñu waxtaan ak suñu partenariat diggante ñun ak assemblée nationale bu Allemagne loolu. nemmeeku député allemand yi ci Sénégal dafa gën a yokk rek li nga xam ne moo di ndëgërlaayu diggante Allemagne ak it Sénégal. ñu wax jëmale ci tàggat yaram ak championnat bi nga xam ne kon tàmbaliwaat na diggante Jaraaf ak Guédiawaye match bi doxoon seen diggante ñoom ñaar nag dañoo témboo maanaam ndam demul ndam dikkul ku nekk dugal sa morom benn ball waaye nag équipe bi nga xam ne moom moo di Jaraaf bu Médina ñoom sax à 10 lañ doon footballé ñu teewlu si Fatoumata Savané ak Ahmadou Diallo. match boo xam ne nag lépp nga xewee ci ñaareelu pàcc bi diggante Jaraaf ak Guédiawaye FC. ñi nga xam ne nag ñooy sol vert et blanc yi nag ñoo njëkk a téye bal bi ginnaaw nag bi ñu ñëwee rek ci terrain bi kii di Jean-Marc Prince Gomis nag moo njëkk a taal caax yi boobu ñu ngi ci 50e minute ci attaque boo xam ne nag ñoom dox nañ ci lu am solo benn but ci dara ci ñi nga xam ne rek ñoom la Youssoufa Dabo di tàggat bi ñu demee ba 61e minute ci la Jaraaf nag daa dee am carton rouge kii di Cheikh Oumar Faye nag moom moo génn ginnaaw bi mu amee ñaareelu carton jaune am ñu nekk nag 10-11 mais ñi nga xam ni ñoo yeewoo Médina ñoom nag waa banlieue bi bàyyi wuñ leen benn yoon waaye nag Guédiawaye du rek gis la nga xam ni mooy yoonu caax yi ñi nga xam ne nag coach Souleymane Diallo moo leen di tàggat dañoo sax mujj mel ni ku dëkk ci biir camp waa Jaraaf yi ndax nag attaques yi niñ ko doon defee bi ñu demee nag ba 97e minute nga xam ne nag ci arrêt de jeu yi la ñu nekk ci la waa Guédiawaye daal di égaliser mu mel ni nag dañu këpp ndox rek fa nga xam ni mooy stade Iba Mar Diop ndax nag supporteru Jaraaf yi benn bal ci équipe bu nekk muy AS Jaraaf ak Guédiawaye si noonu sax la match bi di jeexee ñi nga xam ne nag ñooy waa Ligue sénégalaise de football profito nañu nag ci mi-temps bi ngir rek daal di sargal ñi nga xam ni ñoom ñoo indi Coupe d'Afrique des Nations ca Algérie. ñu wax ci spécial olympics nag xam ngeen délégation bu Sénégal nag amaloon nañ ab camp d'entraînement ñaareelu camp bi nag di waajal jongante yu mag yi nga xam ne nag réew yi kon ci àddina bi war nañ fa daje fële ci Berlin ci Allemagne ci ñetti fan ci weeru juin lay doon Petite Côte bi nag la ñu amale woon ñaareelu camp d'entraînement bu lee Tandaxa Ndiaye Jacob Ndiir. ñu doon nag lu mat ñeent fukki athlète yoo xam ne yi dañu ànd ak seen ay entraîneur dal di bokk nag si ñaareelu camp d'entraînement boobu nga xam ni spécial olympique si Sénégal dañu ko organiser fale nga xam ni moo di côté Mbour ñu wax rek ni regroupement fermé boobu nga xam ni nag si benn hôtel bu mag a mag dal di nañu nag indi li nga xam ni moo di sport boule mu di nag lu jëkk sport boule dal di dugg nag si Jeux mondiaux bu spécial olympique. J'ai été saisi par Madame Raja pour venir accompagner les athlètes pour la boxe. kii di Raja Diouri mu di nag directrice bu spécial olympique moom nag moo ma contacté ñu dal di wax lu baax ba kontaan na trop si liggéey bi nga xam ne xale yi def nañu ko fii maa ngi leen di ñaanal ñu dal di indi ay médailles. Berlin 2023 et j'espère qu'on va ramener des médailles. Inch'Allah. Inch'Allah. ñi nga xam ne nag ñoo di sélectionné yi am na si feykat yi ñaar nag mu di Juliette ak Alpha ñoom nag Jeux mondiaux yu mujj fale ci Abu Dhabi indi woon nañu fa ay médailles dal di nañu nag def liggéey bu am solo si piscine bi. ci wàllu athlétisme ñooñu nag seen coach dañu daal di opté rek pour ay loo xam ne di moom la ñuy wax gainage ak ay athletics wante itam travail boo xam ne bi def nañu ko bu baax a baax si course yi. ñu daal di dem nag si terrain basket bi foofu nag entraîneur ba gannaaw nag bi mu placé ay schéma am daal di na nag bàyyi xale yi mais ñaq yi bare woon na lool. bii mooy suñu ñaareeli camp préparation
wax naa instant bi dañuy liggéey physique pour booy yi mën a am condition physique ci physique boobu noonu dañ ciy boole li ñuy wax fondamentaux basket mooy ay dribble ay passe tir rebond défense yooyu la ñuy def bare aussi teg nañu ci condition yu baax. ñii nag nga xam ne ñooy football kat yi fale nga xam ne moo di Abu Dhabi championnat yu mujjee ñu am fa nag médaille ñoom nag dal di nañu def liggéey bu am solo fii ak ki nga xam ne moo di seen coach mu di Ibra ñu di ko wax Mourinho patron bi nga xam ne nag moo yore lépp luy technique ci wàllu Special Olympics am na loo xam ne di ruusal na ko. ñu ngi si ñaareelu camp d'entraînement yi nga xam ne daf ñuy permettre ñu mën a préparer xale yi nga xam ne dañuy participer si juróom benn discipline c'est-à-dire muy football bi di athlétisme di natation di équitation di basket ak boccia mooy pétanque bi pour ñu mun leen a préparer nekk ak ñoom ci ñaari fan ci week-end yi pour jéem a xam exactement ñoom naka la ñuy mën a comporter woo suñu génnee en dehors du Sénégal. wante ki nga xam ne nag mooy neeyu mbili gi comme ni ñu koy waxee si Special Olympics moom itamit am na lu mu si gën a leeral. li ñu xaar ci regroupement bi daal mooy préparer athlètes yi ba nga xam ne ñu am taxawaay bu rafet taxawaay bu mucc ayib suñu demee Berlin gagné fa ay médailles ni ñu ko defee woon 2019 bi ñu demee Abu Dhabi bi ñuy dem Abu Dhabi nag ñu ngi amoon délégation nga xam ne 32 personnes la woon ñu bokk ci 4 sports indi. fukk ak ñetti médaille ñu taxaw dëgër pour que suñu demee Berlin dellu si waat ak ay médaille améliorer li nga xam ne li ñu defoon Abu Dhabi en 2019. délégation bi nag fii mu nekk gannaaw nag li ñu defoon si Abu Dhabi mu nekk lu baax a baax bëgg nañu nag dal di yokk médaille yi nga xam ni moom la ñu amoon foofu fale ci Allemagne si dëkk boobu ñu naan Berlin. boo koy jaagee jëf loolu moo fi nekkoon ne xibaar yi marax yi di rafetlu seen rek seen télévision nationale di gërëm ñu jàppoon ci liggéey bi yëpp nekk ci machine bi ñu ngi leen ñaanal guddi jàmm. La Banque Agricole LBA moo leen di may xibaar yi ñeel tolluwaayu jaww ji. La Banque Agricole banque bi xarañ te ubbeeku.